alhamdulillahi karim zil minan ala istighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim zil minan ala istighali bi furudin wa sunan a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa sallallahu ala nabiyyil karim dama dem fi ay sëkk ma gis képp nit ni cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam dama dem fi ay sëkk ma gis képp nit ni cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam ma xam nag ni koo xam ni lii dig mu jëm bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram jógal jëm ci say mbir te bul toppandoo ñi boolek teyee nag nga mee na ngëlam lu nit fab di yóbbaale bàmmee la koy fajal lor lu dul loola fajtil loram te ak jur aku nit ku dee doo ko fab di yóbbaale faggul ci sëga jur ngërëm te mboolem lu nit saytu yàllaa ko fab abal ko te buy dee mu nanguy yëfam liggéeyal ci say yëf te wut cay njariñ lu jar dem ba say yëf te la xoo ca ndam ku xam dëgg loo am balaa jee nga am ca loolee lu dul nam ma tee jee ndaxam ku am deq ku jajji tey gas bu wér balaa deq baa jee mu seerum ndoxam ab deq mooy mel ni ab déeg fooñ dafa taafu ci nawet bi ku am deq ku jajji tey gas bu wér balaa deq baa jee mu seerum ndoxam te ab deq nag moo di dunyaa yëgal te gas moo di ak jaamu jaamul te gëm wér ak dund ak wërsëg ak kër gu jag du lëf kët ndarab deq yewwul te xam ku deqam ba xëy jee te bënnul përëj mu dëkkew marak mer di réccuy jëfam xarit dëgg naanal te gas bënn yow ku def nii bu bis baa mu bég ci jëfam xarit lépp loo saytu jaamoo ko yow ku def nii bu bis baa mu bég ci jëfam